dalati len ak jamm ci li gëna fess ci xibaar ci site internet bi Ousmane Sonko lañ koy doré ginnaw ba muy jakarlo ko way taskatu xibaar yi demb Ousmane Sonko bayilu dara nguru Sénégal ak ñi di wa BP ak Cosmos liko waral rek Ousmane Sonko da dinaay japp né Franck Timis ay action yami jël diko jaay ñi di wa BP ak Cosmos lolé momelu Sénégal la mo waral sax mu daadi bind ap plainte déposer ko ci ñi di wa FBI ngir ga rek ak ki di Franck Timis lamuy jaay ñu bañ ka jënd ndax té senu momel la mom sax mu ngay xam né bind na lettre ñi di wa BP ak ñi di wa Cosmos di len wax le Franck Timis fasiyene jaay di 30% nekul ay momelum momelu askanu Sénégal ki noné sax Ousmane Sonko da dinaay japp né ki noné sax njital pastef da dinaay japp né askanu Sénégal ño wara genn xex li ñi xex ndax té senu momel lañu fasiyene salfañe Ousmane Sonko yamu ca sax mu ngay bëral né lu tollok fukki nit ñom ñoy lek alal go xamantene lu tollok fukku ak juroomi million ci ay doomu adama ñoko warona lek mu ngay xam lé nak né réewum Sénégal bokul ak Congo té dafa bëgg Sénégal senu pétrole ak senu gaz ñu tek ko senu loxo am ab suxaliko ba daadi melni ñu nekk ci Qatar du samay kaddu Ousmane Sonko mo ni waxé négeni demb ba muy jakarlo ko taskatu xibaari bi lé xibaar ñiko relaté di wa Sénégal. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal.